asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak ñett ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru suliya ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmaakoon bi rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi jëleef na ci abdullah ibnu omar yal na yàlla gërëm leen mu ne nun dey daan nañu wàññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay lu mat téeméer yoon muy wax rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiis bi abu daawud nettali na ko an abdullah ibnu omar qaal inna kunna la nacudu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwaxidi 100 marra rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili di so 19h36 juróom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin